Franc nag benn jàngat rek war na cee jàngat xam ne données yi day changé. bu ko gëmee. muy bi ñuy départ. rëg-rëg daaw ko génne. Franc da daa jàpp tànkam rëg-rëg dóor tànk wër ndoom ba yanu dóor ci suuf. rëg-rëg da daa jàpp naax tegal siège force mu daanu. seen chef de l'état ba 2016. comprendre bi ñu demee ba mbuur nag. seen combat bi ma mujjee seetaan dafa metti torop bëre ba fa am yëpp Franc ko def. Franc jàpp loxo yi tël tànk bi ne coppee tànk bi laxasu ndigli dajale ko. ba rëg-rëg rëcc ci. ba combat ba mujjee jeex par avertissement. kon nag bu gëmee ne loolu dañ ko yóbbul arène bu gëmee ne daa war a jeex daa war a jeex. rëg-rëg aussi tamit moom na ci àndaale nappaate bu doy sëkk. wan na ko li fi nekkan jógu fi. moo fi nekk waaw xam ne dañuy nappante de. nappante moo ci nekk moo tax Xaadim wax na ko léegi tout à l'heure mu ne ku fi ñëw di layam ci signature bi naan yàlla baax na man gaw ma yooyu de. ku ko déparé ci signature bi pression boobu ngay déparé ba ca biir géew. parce que nekkul mbër yoo xam ne dañuy noppi ci biir signature. ñoom ñu jekk ñu ñàkk a jekk di signature dañ koy jaay. kon signature bii nag obligatoire la lu leen war surtout rawatina Franc. mooy bu may rëg-rëg dara. bu ko mayee rek dina ko offensé te bu ko xasee offensé loolu mooy continuer. kon pour ñu tëj ci chapitre boobu rek yaakaar naa teaser yi heure bi mu génnee war naa génn heure boobu. ak ni mu génnee war naa génn heure boobu. xam nga ndax coow li bari na nag ci ginnaaw dafa mel ni. dañ ko promouvoir fu mu nekk nii nag. Fadam la de. dinaa si ñëw si Fadam nag Fadam nag. Fadam xam nga lan mooy problème. non c'est que nag dafa siisu may ma tuuti Fadam suñu xarit la. non Fadam dañ ko war di yëgal parce que non dañ ko war a yëgal. dañ ko war di yëgal non daf ne dañ ko war a yëgal. moom mu wax loolu. bu jaay Modou Mbaye heure bi mu ko génnee baax na. yow ana sa patron jàngal la métier. dem tourné di ba ñëw nga naan da ngay critiquer da nga ne mooy sa patron. moom nee na Modou Mbaye patron bi. waaw bu ko Modou Mbaye mise à pied rek. déedéet. dina fi loxo de. yaa kii du patron bu kii. moo daan ta. waaw du patron bu noppi. am na gars yoo xam ne Modou Anta boobu moo ko xaalal yoon bi moom wax dëgg fa yàlla. Modou Anta moo ne ko patron. moo ko xaalal de. Modou Anta xam nga daa bëri li ñuy kii xuloo ñoo ñaar. bu ber daara boppam. pour professeur bu ber daara yi boppam. léegi benn daara boppam dem na ci Modou Mbaye léegi moom Modou Mbaye ñu ngi kii mais li may wax chaque fois rek làmb xam nga communication dafa baax ci làmb. des fois dafa am ñoo xamante ni mënuñu ñàkk ci làmb. am na ku nekk si làmb bi est-ce que duñ ko jël. salaamaaleykum. ay Cheikh réseau bi làmb dafa am communication. yoo xamante ne mënu ñàkk ci làmb. gis nga ceddoo yàlla mënul woon xaj làmb ku mel ni Modou Anta. waaw parce que gis nga da ngay xool yenn reporter yi dafa am benn mbir moo xamante ne dafa nekk ci ñoom waaye Modou Anta dafa am lu dajaloo ci moom loo xamante ne nekkul ci jiiri nekkul ci Ousin nekkul ci ceddo nekkul ci Lamine nekkul ci keneen ak keneen mais am na ci loo xamante ne dañoo nekk ci ñooñ te nekkul ci moom parce que li tax mooy gis nga làmb dafa am fu muy toll dafa am nit ñoo xamante ne yàlla suñu borom da leen ni barkelle mooy da bari ñoo xamante ne bu ñu àndee ñoom ñaar di liggéey visibilité bi day yokk lu ñu laal rek mu jëm sa kanam macha allah te yàlla suñu borom da koy suturaal ci côté yooyu dafay am ñoo xamante ne certes dafay dem jëli leen indi leen présenté ba ci ay mbër dañuy gis présenté leen Sénégalais yi mais après dañuy gis ni kon mbër moomu kat am na benn avenir bu mu am te moom it aussi bu ko neexoon structure bu dugal dara mu sànni xeer wala mu joxañ wala mu kii mais moom dafay wane ni moom fépp la bokk mooy ci làmb la bokk Ndeye Mbacke gis nga bu ñu bañee juum nañuy tàmbalee ci làmb di yem ci làmb gis nga micro yi fii ak ñu ngi ciy leble wala ñu ciy fay bor rek li ñu bëgg du am parce que man mii jàmbaar production laa nekk su ma neexoon saa yu ñu joxañee baaraam benn wax jàmbaar ma génn tontu te bu ma tontoo Sénégalais yëpp dañ naan c'est normal am nañ làmmiñ pànk nañ mën nañu wax mais am na yoo xamante ni nit da koy jommale boppam mooy chaque fois ñu naan la diw bàyyi li ngay def nii diw bul dugg ci lii diw bul dugg ci lii gis nga liggéey ñëpp mën nañoo ànd liggéey mais du ñëpp ñoo mën a liggéey tey ñun ñii di ànd nii dama jàpp ne dañoo bokk gis-gis bokk bëgg-bëgg parce que ñoom ñëpp li ñuy liggéey nii du ay liggéey pour ay jàmbaar pour suñu bopp la ñuy liggéeyal na leer balaa ñu koo xam tey benn sponsor ñëw dugg si Mansour la ñu woone ko am nañ benn sponsor xoolal foo jaar xoolal benn bu yaatu nga jaar fa ñun dañuy liggéey caaxaanuñu c'est parce que liggéey moo demee noonu mais teewul aussi ñun nag ñooñ xam ni làmb ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu jàppalante ñu buñ gisee sax loo xamante ni tey Modou Anta bu defee dara bu dugalee dara benn vidéo boo xamante ne vidéo bi ji la xam na ni Modou Anta warul dugal vidéo bi pour man du dañu war a toog ci live
dama joxe exemple toog ci live naan Modou Anta seen teaser bi ngeen dugal du moment bi ngeen ko waroon dugal di ngeen ko waroon wax ndànk mel ni koo xamante ne ENA nga génnee ENA. jàng communication ba téye ko. mais ñun jànguñu communication ci terrain bi lañ mokkale maanaam xoolal àdduna moo ñu yar ñu nii ngeen di jàng nii ñu yaru ci loolu. terrain bi mottali ñu ñëw fii mën a jël micro di wax mais yàlla seede na li ma wax sànq ci taxi bi ñi ñuy seetaan ñoo ñu gën a xam làmb téeméeri junni yoon. ñi ñuy seetaan ñoo ñu gën a maîtriser làmb téeméeri junni yoon. yàlla moo ñu wërsëgalee ñuy wax. mais wax bi. du ay dañoo am xam-xam de. xoolal Toumani Sow. la wax ci du loolu de du dañoo am xam-xam ak Serigne Ndour te xoolal nañ amee xam-xam. waaye déggoo li ma wax du dañoo am xam-xam parce que gis nga làmb li may wax chaque fois dafa am ñoo xamante ni dañoo war a fay di leen saraxu di leen sukkal di leen raamal pour ñu noppi ndax saa yu ñu waxee dañuy wax jëye mais am na ñoo xam ne dañ leen war di katagal di leen aj di leen yëkkati ci kaw di leen neexal pour ñu wax te yàlla moo bind ñooñu ñëpp kon tey damay wax ne que ni làmb ñun ñoo ko bokk ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais nañu xool li ñuy waxaat di ko rafetal mu rafet ñun ñëpp benn famille lañ mais am na yoo xamante ne nag boo ko dee def say nit bu yàggee ñëpp dinañ la ragal. sans frontière yaakaar naa bokk nga si reporteru làmb yi nga xamante ni bu ñu chroniquer si làmb wala ñu analyser làmb bu ñu ko tegaatee da yàgg nañ sax di la dugal VAR ne Modou Anta waxoon na lii wala defoon na lee yow sa philosophie jàpp nga ne événement bu ñu la boolewul da nga ko war a saltel wala déet. question la bu may laaj bu ma kenn dugal fenn nag question la xam nga man li may wax chaque jour man mënumaa yor sama nag téye ko ñu dénk ma nagu sàmba ma jaay ko def sama poche. c'est impossible mënul nekk du sàcc daa joxe exemple waxu wolof la xam nga fii ataaya wolof jaay ko wax mais li mu wax wolof jaay waxu man wolof déet wolof jaay wolof sàcc li mu wax ni loolu kay ko def sàcc ndey wolof xam nga làmb ji dafa xat ñun ñëpp ko bokk parce que comme chaque instant li ma koy wax rek ñun ñooy daje ci ngénte yi ñooy daje ci tudd yi ak dëje yi ñun ñoo ci daje xamante ne ñun ñëpp xamante ne te kenn ku ci nekk ba ngay départ fexe ba relation yi nga gardé woon ak nit continuer gardé ko àdduna la mu solo parce que gis nga ñun ñëpp ñoo si yem mbir moo yàgg ku la man fekk la ci dëggantaan coolee bëri rek mbir moo yàgg des na tuuti di nga gis yeneen boo yu génn yu gën a aay jiili mi fuuf des na tuuti di nga gis beneen phénomène bu gën a sab xorom dàq darape ceddo mi te ñëpp dañ koy bëgg di nga gis koo xamante bi nii sawaay mooy raw Ousseyn loolu day am gis nga àdduna loo yàgg ku la man fekk la ca ku la ëpp talent fekk la dëgg la loolu day am mais dañuy fexe ba gis nga suñ promoteurs yi nga xamante bi ñoo nekk ci làmb ji nday ñun ñëpp nañ leen jox cër bi gën leen a tatagal gën leen a ajaat ca kaw parce que pourtant ñoom bu dul ñoom ñun duñu am lu ñu wax ñoom ñooy taxawal làmb yi di surtout tey man dama xalaat ne sax reporter bu fekkee ne day wax ci làmb promoteur wala day jëli mbëru promoteur bi la war a fay moo ko jox lu muy promoteur bee moom événement bi di yow léegi mooy tax say followers di kontaan di ci mbëri promoteur bi ci ngay taf ci la Modou Anta di taf di wax ci la Jili di taf di wax ci la Ceddo di wax comprendre nga kon nag yaakaar naa ne waruñoo chappe daara ñun ñëpp si yam ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nañ koy fexe ba di ko rafetal même bu fekkee ne sax tey Baye dafa tëggu combat man Baye dafa mas a taxawal combat woo ma ne ma Modou Anta combat diw ak diw laa taxawal musul am mais man saa bu taxawalee làmb mbër bu mu mën a taxawal fii ci Sénégal am naa numéro damay dem wooyi mbër moomu noonu dem jëli ko interview man lamb bi Baye Ndiaye dox naa ci ba ay minuit ay 1 heure du matin te yëgu ko loo xam te ni actuellement ñi fa nekkoon liggéeyuñu ko si làmb ji si dëgg mu man neex su yàlla dem day taxaw mu leer ma ne li ma ko liggéeyal ci combat yu ndaw yi amul Fass Liss Thiago wax dëgg yaa ko génnewoon non amul ay non élément même comme combat yu bari rek am na yoo xam ne nekkuma fi woon mais dama gis naa li ñu fi liggéey ñu nekk ay saa bokkal liggéeyuñu fi ay birigal bu ngor ay xeeru ngor ay vite fait combat yu bëri parce que man loolu moo ma war parce que gars yi dañuy bëgg a jël bàyyi def ko concurrent wu makkan wala def ko concurrent wu kii te loolu nag jànq ko yoor yoor yi ñoo koy def jànq yoor yoor yi duñu añee seen wolof bëccëg la wolof jànq yoor yoor yi la duñu añee seen bëccëg wolof bi ngay bañ kër jàmbur la ñuy añee moytul Modou Anta dalaa bañ sa lamb du ci liggéey sa lamb du ci wax presse bi nee na dañoo boycotté ban presse boycotté loolu mooy diviser pour mieux régner waaye gis nga bul wax di xañ nit pour maanaam yokk sa bopp tey ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay man lambu Baye Ndiaye bu taxawee dama ci liggéey ba yëg na liggéey naa ci jour bi ma ñëw bu ma amee joxee accréditation ma jël bu ma joxul ma noppi du ma ci xeex du ma ci xuloo man bi ñuy wax fii presse bi gars yi bëgg maa saraxe neen jàkkaarloo nag Baye ma ne ko sa lamb boobu ko amee boo ma ajee ci supporter sax ma toog ndeysaan
Mansour Ba bu taxawalee combat am damay dem defi ca la ma war. Assane Ndiaye bawal noonu parce que loolu moo ma war. Assane Ndiaye taxawal na combat bu neex. le 23 dinañ si ñëw kii mooy wax. kii ba comprendre moo tax gis nga nday non loolu du faaw ma wax ci. gis nga nday côté boobu yëpp Assane Ndiaye faaw wax ci mooy li ma la ciy waxal rek ñoo ci bokk nday ñoo ci bokk baay nañu fexe ba bu kenn jël benn combat diw naan diw kese fi tëgg làmb wala diw kese fi neexal yooyu yëpp amul sens on est ensemble ñoo far àdduna amul solo te yii yëpp ci ay détails ak ay nettali lay mujj àdduna amul solo chaque jour ma wax ko di ko waxaat te damaa gëm li tax ma wax ne amul solo parce que lu cool yi bari moomal immeuble bii lu cool yi bari ci benn néeg ngay tëdd oto yi yoral àddunaay oto ak li ci biir benn oto ngay dawal compte banque yoral àddunaay compte ak li ci biir retiré bu jotee li nga soxla rek ngay retiré li ci des nga bàyyi ko comprendre nga àdduna gis nga mënoo mucc ba mën a sa bopp lépp boo feebaree mënoo faji sa bopp déedéet dan lay faji hôpital boo fa nekkee boo mënta lekk dan lay jox ngay lekk boo deewee dan lay gasal dan lay suul lépp dan la koy defal lu fi jar problème dara nit nag des fois nga am loo xamante bi nii daf la jomb wala nga xalaatoon ne amoo lii boo gisee nit di fuuy da ngay gis baadoola bu teraanga dab loolu day am gis nga baadoola bu la teraanga dabee da ngay soppeeku ñi ngay njëkk a soppeeku mooy sa àndi démb ngay njëkk a teg ci suuf léegi ñi ngay teg bët mooy ñi la ëpple ak ñi la ëpp daraja ñooñu rek ngay àndal doo ànd ak sa àndu démb ñun nag comme li ñuy wax chaque jour ay baadoola lañ te ñi ngi ñaan yàlla laala comme baadoola léegi liñ ko tuddee mooy ku yoruti million ñi ngi ñaan yàlla ñu dee ci li ñu nekk parce que gëm nañ te am nañ tawhid te am nañu taali bi te gëm nañ ne bu ñuy dee bu neexee yàlla ak yonente bi ci ngëm la ñuy deewee te loolu moo ci ëpp solo quoi. Modou Anta ci baadoola boobu mu wax sax foofu laa bëgg a ñëw ñu bari xamuñu lan mooy baadoola luy baadoola kay ceddo des fois nga toog jékki-jékki gis nit ku toog ci micro naan waaw dañu war a gestu ñun doomu baadoola yi parce que suñu loxo jotu suñu ginnaaw ndeysaan xamoo baadoola jikko la jikko nit mun na nekk multimilliardaire am na doon baadoola dëggantaan nit mun na bañ a yor dara tous te du baadoola kon baadoola jikko la boo xamante ne dafay nekk ci nit kon léegi nag ñun ñi nga xamante ne dañuy toog wala ñun ñi nga xamante ne dañoo jàpp ni suñu loxo jotewul suñu ginnaaw bu ñu di communication boobu baaxul ceddo bari na ay nit yoo xamante ne foo leen gis jox leen ñaari loxo doojal leen katagal leen te fekk ay baadoola nga mag sax yu mag man daal li leen kii di laaj ak li ngeen di wax du benn non mais li kii li muy laaj ak yéen fi ngeen jaar du benn non xam nga tey xam nga li laa bëgg nag waaw non xam nga tey ay leen kii mu leen laaj laaj waaw ngeen ñu dugg xaaral laa bàyyi leen ko nag mu wax bàyyi leen ko mu wax yow da nga am xam-xam waxal n'est-ce pas am nga xam-xam waaw développé bàyyi leen ko mu wax non kii dafa leen laaj ci bi mu génnee dafa gis Fadam wax nañ ci teaser bi bàyyi ma wax non déglu bu baax yow kii li mu wax leer na waaw waxal dafa ne Fadam dafa génn ne moom pourquoi bi affaire bi génn yëg ko mais pourquoi mu koy yëg non lu tax mu koy yëg non defal ndànk bëggi démb fii mbilo mbaalu dafay am ci diggante Mansour ak Aziz Baye Ndiaye yaa ngi dégg te waa jàmbaar jàpp na nit ñi Fadam côté Baye la far